allo waa mais sa waa ji waa mais da ngeen def waay ah bon d'accord mais boy mais yow Youssou Ndour boy alors yaa ngi koy seetaan foofu ah affaire yaa ngi fees macha allah idda buy nga ne entre ñaata depuis sama yaa ngi rang billet mais grand bi kenn mënu ko jot booy xoolal amul kenn koo xam ne fii ci télé bi mën na ne allo Youssou Ndour jël nga ko te booy yàlla dimbali na ngeen nekk ne ko grand ndéwénal bi lay xaar ne ko xoolal Kouthia dégg ko ne ko grand Kouthia nee na ndéwénal bi ne ko Kouthia nee na ndéwénal bi mais dimbali ci booy jàppale ba ci rek quoi non kenn mënu ko gis amul mag amul doom amul frère kenn mënu ko gis yaa ko gis ni dimbali ma rek nga ne ko grand Kouthia nee na nga dimbali ko yàlla jox ko dara mais booy dafa loolu xoolal bul seet ay maara yóbbante wu ma la ba non moom amul problème moom gis nga boo ko waxoon nii day woote léegi nu wax doom ji biraan war mu seet kenn ku ma batale non moom yooyu ay non mais booy dafa loolu rek waaw non xoolal booy grand bi xam naa ko maa la gën a xam grand bi yow xam naa li may jox ndéwénal yow lijjanti rek loolu du def ay grand bi du yónnee ay code moom amul jot boobu non xoolal daf may jox mais lu tax nga ne ma du ma jox foo ko teg non booy xoolal non booy xoolal booy non booy xoolal non allo booy bul gedd waay booy